ci làmb ji lu koy may ndam lay dem ak ñi ànd ak moom. kon loolu moom yaakaar naa ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye suñu candidat yaakaar naa ñun lan la ñuy wax mooy ñun élection yi suñu élection la ñun ñoo koy gagné. parce que loolu lañ gëm ndax loolu la ñu sénégalais yi wan depuis 2021 ba tey sénégalais yi dañoo jàppale Ousmane Sonko dañoo nekk ci ginnaaw Pastef di ko dooleel di ko jàppale. kon nag loolu yaakaar naa bis la boo xam ne moom la sénégalais yëpp di xaar ngir delloo njukkal wan ni président Ousmane Sonko gënoo ñu bëgg Sénégal président Ousmane Sonko gënoo ñu gore. li nga defal Sénégal ak ni nga bëgg Sénégal wane ne ni nguur intéressé wu la ndax li nga xeex bi nga demee ba ci cappaandaw ba nga jël sa plan jox ko mu nekk sa candidat ak président de la république ni mu neexee candidat ni mu neexee nga mën a xañ sa bopp loolu yaakaar naa loolu nag képp ku mel noonu ci Sénégal war nañ la delloo njukkal te naka lañ koy delloo njukkal mooy Sénégalais yëpp génn massivement dem wote ji woteel procès bi nga xam ne mooy procès bi gën ci Sénégal te moom mooy procès Pastef kon li ma ciy wax mooy mboolem ñi nga xam ne ay sénégalais lañ en tant que doomu daara nitu daara nañ dem gëstu ji projet bi nga xam moom la Pastef andi. pour doomu daara moom la Pastef andi pour changer Sénégal ñu dem gëstu ji parce que nit na boo bokkee ci mbir da ngay fexe ba war a xam li nga xam ne moom nga bokk nga xam programme bi nga xam ni moom la ci teg na ànd ak nit bul xool profilam képp waaye xoolal ban programme la andi pour Sénégal su ëllëgee da nga ne man kat kii bi ma koy fal programme sangam taxoon ma woteel ko waaye programme bi gisuma ci defu ci lii def da ngay am sañ-sañ su boobaa nga mën a taxaw ci peuple sénégalais bi neen candidat bi nga xam ne moom laa faloon tey li ma taxoon ma fal ko man gisuma ko ci moom. waaye bu fekkee da ngay fal pour profil yaakaar naa loolu nag da ngay dugg ci loo xam ne bu ëllëgee rëccu rek ci mujj. te ku ne xam na ne projet bi Pastef teg pour développer Sénégal képp ku ko gis ku la liir nga xam ko da nga xam ne Sénégal kii la doon xaar projet bii la doon xaar pour développer te loolu nag yaakaar naa Sénégalais lépp laa ciy laas en tant que doomu daara en tant que nitu diine maa ngi laas appel nit ñi ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañ jëm bàyyi xel ci président Ousmane Sonko ndax fii ñu nekk ci Touba li fi nekk ci jëblisation ci président Ousmane Sonko ci kilifay diine yaakaar naa am na luñ ci xam te loolu nag ñun dañ ci war a bàyyi suñu waar bañ xam ne kii leen Macky Sall présenté woon ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko jikko yu sell yi nekk ci ma ak jikko yi nga xam ne moom la mbaax ak diine soxla ci nit président Ousmane Sonko dajale na ko kon nag bu fekkee ne sénégalais yi am na ay sénégalais yu ñëw ci yéen di wax lu wuuteeg loola na ngeen xam ne lañ wax dëppwut ak dëgg lii dëgg daal mooy ku bëgg Sénégal ku bëgg développement Sénégal ku bëgg sénégalais yi yëg seen bopp ci li nga xam ne mooy seen moomeel ku bëgg Sénégal li nga xam ne moom la moom mu jëlal ko boppam 1960 ba tey Sénégal nekk fi ci ay jafe-jafe yooyu nag ki nga xam ne moo ko ci war a génne mooy projet bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko présenté sénégalais yi kon sénégalais yi na ngeen bàyyi xel projet bi na ngeen dem gëstu ji projet bi na ngeen dem gëstu ji programme mu Pastef ngir ngeen mën a génn massivement woteel ko te bu ngeen ko woteelee ngeen toog xaar te xam ne Sénégal li ngeen doon xaar ci moom incha allahu rabbi président Ousmane Sonko du trahir sénégalais yi du wor sénégalais yi wax na ko waxati ko kon loolu sénégalais yi war nañ ci jël rencontre ci bàyyi ci xel bu baax a baax parce que koo xam ne depuis ba mu nekkee ci seen politique Sénégal ba tey musu la wax loo xam ni yow da ngay wuteeg loola ci la mu wax ci gëm-gëmam yaakaar naa kuy wut ku mel noonu nag war nga fexe ba am ful la ci li ngay def te sëñ Abdoulaye wax ne nit ku nekk sa waxi ren ak sa waxi daaw bu dëppoo booy jàpp nit jàppal te kooku nag yaakaar naa gis nañ ko ci président Ousmane Sonko gis nañ ko ci procès bi kon moo tax ñun ñu jàpp ci procès bi ñun ñu téye ci procès ba yegg si fii di woo sénégalais yi ñu ñëw ci procès bi di woo sénégalais yi ñu jàpp ci procès bi ba mu àgg fi sénégalais yi bëgg waaw loolu daal lay ay manifestation jaaroon na fi le 21 mars ba ci février 2024 bi lépp ñu jël ko voté benn loi amnistie lépp lu fi xewoon effacé ko mel ni dara amatul ban gis-gis nga ci am waaw xam nga loolu moom wax dëgg yàlla sénégalais yëpp a ngi koy naqarlu comme ñun ñëpp ndax dafa am loo xam ne dafa ni fang ci sénégalais yi ñëpp gis ko ndax li nga xam ne mooy constitution Sénégal dafay tere nga torturer nit ki te gis nañ ni li nga xam ne moom la suñu force de l'ordre yi doon def amul dara lu ci jaar ci yoon rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo bokk Pastef gis nga li ñu daj ci nguuru Macky Sall te loolu nag yaakaar naa doon na loo xam ne fi àdduna toll mënatul nëbb te mboolem ñi nga xam ne def nañ leen ko ak mboolem ñi nga xam ne def nañ ko ñoom ñëpp ñoo ngi Sénégal tey kon yaakaar naa doon na loo xam ne kenn du ko bàyyi bu ëllëgee président de la république toog fi di def lu ko neex boo demee nga ne li ma fi defoon effacé naa ko jël yet ba denc ko ba noppi te yet bi nga doon dóore bi nga koy dóore téyewoo ko bàyyi ba wàcc
ni damay jël yat ba denc ko yat boobu nga denc loolu Sénégalais yi duñ ko mos a nangu parce que ñi fi nekk dund fi lu metti dund fi loo xam ne mosuñu ko dund ci nguur yi fi jaar yépp di Pastef dund kenn mosu ko fi dund kon nag loolu yaakaar naa mënuñu toog ba heure bii président de la République di andi loi boo xam ne moo fiy jëlee loolu kon ñi nga xam ne ñoo ko def na yoon gën taxawaay bu dëgër ba topp képp koo xam ni li xew Sénégal am nga ci responsabilité ak ku mën a doon taxawaay kay yoon kay bu leen ko waxati wax ay taxawaay loi amnistie lu ñu effacé loolu lu ci yoon te xam nga loi moom nit moo ko féete kaw te nit moo créé loi créé wul nit donc kon loi bu nekk ay nit tamit ñoo voté loi aussi ay nit yi ñooy voté loi boobu dindi ko fi ay nit ñooy voté loi bu taxaw ñu topp ñooñu ab loi bi dañ ko wote pour teg ko fi ay nit a ko wote nit ñooñu ba tey ñoo ngi fi ñooñu mën nañ taxaw wote lu tax ñu topp leen parce que ñoom li ñu def yaakaar naa mboolem communauté internationale bi yëpp gis nañ ko ba am na ci plainte yoo xam ma nga CPI loolu nag duñ dem ba yegg fii ñu ne loi bi nga xam ne moom la Macky Sall amnistie bi Macky Sall andi ñu ne léegi da ko fiy jële ba dootuñ toppati képp koo xam ne def nga ko loolu yaakaar naa buñ ko bëggoon def Sénégal yi duñ ko nangu Sénégal duñ ko nangu te bu boobaa Sénégal yi danañ taxaw ni li nga xam ne moo fi xew dañu bëgg ñu leeral ko depuis 2021 ba tey kon su Macky Sall li mu doon def boppam képp ko tax a jug ñoom ñu bëgg laaxal ci loolu nag ni bëgg a teg pièce bi ni président Ousmane Sonko moo tax ñu wootee loi bi président Ousmane Sonko tax ñu wootee loi bi seen bopp tax ñu wootee loi bi bénéficié wu na ci de te seen député yi tamit waxuñu ci lu leer aussi déedéet député yi liñ ci wax leer na jël nañ position mooy wote wuñu loi bi te yaakaar naa loolu la Sénégalais yi doon xaar wote wuñu loi bi loolu nag yaakaar naa amul lenn loo ci mën a wax gannaaw loi la ñu teg ko ci assemblée ñoom ñu taxaw ni wote wuñ ko loolu doy na sëkk ñoo xam ne Pastef moom yoonam nekku ci loi bi nga xam ne moom la Macky Sall bénéfice na loolu Macky Sall rek la li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg daal mooy ñi jalgati ñu teg leen ci yoon yaa ngi wax bénéfice Ousmane Sonko kenn gënu ko cee bénéficié wu ndax ñi ngi wax waxu génn ci semaine ci weekend bi ñi ngi koy wax moom ak Bassirou Diomaye Faye ak yeneen détenus yi ne woon ci suuf yi ne woon ci biir prison yi ñooñu kay nag kenn du wax bénéfice di leen jéggi moom waaw xam nga bénéfice moom kon loi bu amee il faut ñu am ñu ci bénéfice wu waaye bénéfice président Ousmane Sonko dafa demul lenn lu mu def luy tax ñu bénéfice ñoom ñoo jàpp président Ousmane Sonko jàpp waa Pastef ni la ay force de culte ay terrorisme ay jeex lu ne ñu jiñ leen ko wëlbati ko waat taxaw setal leen ba ñu set wécc yaakaar naa képp koo xam da nga ko tooñ nga ñëwaat fa nga ko doon tooñee nga taxaw ci penc mi ne baal naa la te tooñu la yaakaar naa boo ko defee dina ko sa bopp dong ngay nax waaye lii nga xam ne moo xew depuis 2021 ba tey Macky Sall indi ci ab loi am amul lenn loo xam ne Pastef def na ko parce que président Ousmane Sonko yaakaar naa ku koy tuumaal agression yi nga xam ne moom lañ ko teg yaakaar naa ku koy tuumaal ku ko xam yaakaar naa doo jël loolu di ko teg ci ndoddam parce que mérito wu ko ci Sénégal koo xam ne administration Sénégal moo ko formé def ko li mu ko def mu liggéey 1500 impôts et domaines dugal ci 15 Sénégal ay milliards yoo xam ni kooku yaakaar na bu fekkoon ne jaxase Sénégal bu fekkoon ne jihadisme tourisme moo ko tax a jug yaakaar naa loolu du ca nekk kon li nga xam ne moo ko soxal mooy Sénégal li nga xam ne moo ko soxal mooy fexe ba Sénégal génn ci jafe-jafe loolu bëgg Sénégal moo ko teg bu fekkee nag boo bëggee Sénégal ñu teg la ay nattu teg la ay jafe-jafe yaakaar naa ñun ñëpp mën nañ ñu ko teg ndax ñun Sénégal bi moom lañ bëgg Sénégal lañ ñor te ki ñu ci doy kenn képp la mooy projet bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko andi. loo jàpp ne moo war a motiver président Macky Sall parce que bu gisee li nga xam ne moom la taxaloon ñi fi jàppoon ñenn ñi terrorisme lañ leen tuumaal ñenn ñu tuumaal leen ay rebelle wax fi ñoo xam ne bi ñuy dugg Dakar ay armes lañ yor jógee Casamance ba dugg biir Dakar. ñoo am ñu ci jàpp ñooñu noonu ñëpp kenn jugé wu leen sàkku wuñu tamit amnistie Macky Sall moom moo ko waxal boppam ci kàddoom lañ ko njëkk a déggee moo ko wax moo ko taxawu moo ko jëmmal moo ko def projet de loi yóbbu ko assemblée nationale moom lan moo ci yem tamit. déedéet Macky Sall xam nga loolu loolu day jëmmal ni projet bi du projet waa Pastef du projet benn boo xam ne Pastef ñoo ci bénéfice kese Macky Sall moom projet am la. kon day mandargaal nit bu fekkee ne accusation yu toll nii jiiñ nga ko nga wëlbati ko man ko bàyyi ci ko loo xam ne attewoo ko yaakaar naa loolu ay caaxaan mënu ko wees kon day wane ni ñoom li ñu def ñoom ñoo ko defal seen bopp ñoo jël ay tuuba tegal leen ndax lu mel ne ay robel nga jiiñ ko ay nit te mënoo benn ngànnaay boo xam ne gis nga ko ci ñoom loolu yaakaar naa caaxaan mënu ko wees kon loi bi seen loi la ñoo ko wote waaye amul lenn loo xam ne man nga bu fekkoon ne procès am na ci ngay xam ne ñoom ci caaxaan lañ leen parce que ki ñi ñu bàyyi ñëpp amul lenn loo xam ne teg nañ ko ci taabal ji yéen ko def ñoom ñoo tëgg ñoo fecc ñoo teg tabale ci suuf
kon li nga xam ne moo xew ci Sénégal lépp ñoo ko defal seen bopp kon Sénégalais yi xam nañ li xew nag te ñu bëgg ko mooy fexe ba ñi nga xam dañoo jalgati yoon def loo xam dëppoowut ak sarti na yu Sénégal ñu fexe ba bu ëllëgee ñu teg leen ci yoon parce que Sénégal mënuñu continuer di rey ay nit ñu ne képp koo xam ne rey nañ ci wàllu politique dañuy effacer loolu kenn dootu ko topp loolu dafa war a jeex Sénégal dafa war a am ay loi yu forte yoo xam ne bu ëllëgee président de la République du fi toog di am sañ-sañ di def lu ko neex ndax li nga doon tey Sénégalais yi ñoo la ko def naka nga Sénégal def la li nga doon ba tey nga ëllëg wëlbatikuwaat jël yet boobu di leen ko xeex te yow boo soxlaa ci ñoom ngay dem yow ba nga doonul dara nekkoo dara la nga doon tey Sénégalais yi def loo ko lu tax mënoo respecté Sénégalais yooyu mënoo leen jox seen cër kon loolu yaakaar naa bu fekkee ne moo am ci réew mi ñun ci loolu lañ mos di combattre ci loolu lañ mu teex parce que bëgguñu kuy néewal doole nit ci boppam ni ko yàlla bindee ci dayo bi mu toll yaakaar naa dafa mérito nag jox wàccuwaay wi koy suñu borom jox kon mérito wu toroxal gi nga xam ne Macky Sall def na ko détenu politique yi toroxal ñi nga xam ne sénégalais yi ko joxoon tey ndomba tànk ñu toroxal ba ñii ngi dugg ci gaal yi di ñaata seen sénégalais ñoo faatu ci géej gi te loolu lan moo motivé loolu mooy Sénégal dañoo ñàkk espoir bi nga xam ni moom la leen Macky Sall digoon te gisuñu ko ci moom ñàkk espoir nag weesu ñu am benn espoir boo xam ne am nañ ko ci leader politique bu mel ne président Ousmane Sonko woo leen ci Macky Sall andi seen leader bi li mu bëgg du fi amee man li ma bëgg moo fi teg loolu nag sénégalais yi la ci amal affaire te loolu sénégalais duñ ko mos a baal duñ ko mos a pardonné parce que dafa am loo xam ne teguwul ci yoon te duñ nangu Sénégal doonu moomeelu bàyyi kenn moomeelu nday kenn ba kenn jël ko teg ci kawam di def lu ko neex te du mujj fenn loolu nag ci Sénégal gi dafa war a jeex te dafay jeex te loolu nag yaakaar naa taxawaay bi ci président Ousmane Sonko am depuis 2021 ba tey Sénégal yëpp gis nañ te bëgg Sénégal moo ko tax fee mu nekk tey bëgg Sénégal ko fi dugal bi nga xamee dem nañ ba Macky Sall def li muy def mu jël président Bassirou Diomaye Faye ni mooy candidat Pastef yaakaar naa loolu wane na ne man li may xeex pour Sénégal la li may xeex du pour man du pour sama njaboot mais bu doon pour sama njaboot képp danaa nekk impôt et domaine la ma fay am ci sama salaire mën naa ci sutura ma ak sa njaboot waaye man damaa bëgg Sénégal kon Sénégal jaral na ma sacrifié wu ci sama der sacrifié wu ci sama njaboot ngir lan fexe ba Sénégal jafe-jafe yi bu nekk ci génn ci te loolu nag moo ko andi fii tey bañ am yaakaar ni fii ñu jëm la Sénégalais yi jëm te foofu la Sénégalais yi bëgg mooy projet Pastef fexe ba nekk ci pouvoiru Sénégal ngir doxal li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg